xale yi togg man de démb sama jànq bi dama kaa fekk man mu jënd ñetti jumbo ak mami ma nangu ko ma ni ko yow foo jëwee ñetti jumbo ak mami xanaa yow dag ñoo bëgg a rey jumbo nga xam ne dara baax ñetti jumbo laa ko fekk bu jënd ak mami ñetti jumbo ma nangu ko ma ni ko bul ma toggalati lii ñetti jumbo ñetti jumbo de waxuma la góor gu yoom rek waaye góor goo xam ne day tële abadan jumbo baaxul moo tax góor ñëpp kii yoom góor ñëpp yoom nañ góor ñëpp a gaaw a daanu jumbo ji la masi ji ñu leen di defal de la masi ji ñu leen di defal ak wax ju bëri ci waxi guddi gi day tax nga yoom boo yoomee rek nga ñëw ma faj la man moom yoom maa ci aay yoom massa yow mi gaaw a daanu de massa baa ngi lay massaw yow mi gaaw a daanu waaye yow mi yoom maa ci aay waaye bàyyi leen jumbo ji ay boo leen bàyyil ki masi ji jumbo ji man de am na ñu ma xam ñoo xam ni seen kër kenn du fa togg jumbo waaye ki ma gis paa bi ma gis këram kenn du fa togg jumbo paa bi doom yu bëri la am parce que Seydina Mohamed paa bi doom yu bëri la am paa bi mag la de waaye am na ay doom yu ndaw moo lay wan ni ba tey mi ngi sëy ba tey mi ngi daanu du lekk jumbo jumbo baaxul paa bi dem na ba màgget waaye paa bi ba tey mi ngi am doom moo lay wan ni paa bi ba tey mi ngi tëyeex normalement parce que gis naa fa ay xale yu ndaw te paa bee leen jur dama fay dem gis naa fa ay xale paa bi këram kenn du fa togg jumbo ku togg jumbo mu fase la kenn du fa togg jumbo da ngay yoom ki masi ji da ngay yoom léegi nag góor ñëpp a gaaw a daanu moo tax fi mu toll nii maa leen dimbali de boo yoomee ma fat boo gaawee daanu ma fat respecté leen ma respecté leen ma bu ngeen signalee live ba ma jël gaal gi ba dem di ngeen jooy ba dagg ay waay bu ngeen ma signalé sama compte yi buñ tëjaatee sama compte ma jël gaal gi buñ tëjaatee sama compte ma jël gaal gi léegi nag su ma jëlee gaal gi di ngeen jooy ba dagg parce que da ngeen yoom da ngeen gaaw a daanu da ngeen nooy yéen a nooy nag ay waay yéen a nooy xale jigéen yee ba ko wax ñoori ma sasa xale góor yee nooy am na ñoo xam moom foofu bu bëree leen jàpp am na ñoo xam ne dara du leen romb Sénégal ak a bëri ay Balthazar am na ñoo xam du jumbo bi de xam nga lan moo leen nooyal sëy bu bëri am na ñoo xam ne dara du leen romb bu du dëgg nee leen ma da ngay fen dëgg la am na ñoo xam ne dañoo gaaw a summeeku xale yu góor yi bàyyi leen gaaw a summeeku ay waay bàyyi leen gaaw a summeeku yéen a gaaw a summeeku fu ngeen dem summeeku fa gis naa koo xam ni moom am na ku ma xam fu ne la bàyyi yéen fu mu dem summeeku fa digge fa xaalis du am lu mu la jox nga téye yére bi mu daw fu ne la bàyyi yére fu ne ci àdduna bi moom buñ ko bëggoon a liggéey yéreem la ñuy yàqee àdduna fu ne la bàyyi yéreem fu ne Balthazar yi aka ñoo bëri fii Sénégal dañoo yeb Balthazar rek wala Balthazar feeñ na mais fii bëri na góor yu nooy yaa beaucoup de góor yu nooy yaa beaucoup de góor yu gaaw a daanu yaa beaucoup de góor yoo xamante ne nii dégg nga maam dañoo gaaw a summeeku ak ñoo gaaw a summeeku loolu jaaxal na ma ci yéen de gaaw a summeeku moom ku leen bëgg a futti rek futti leen bàyyi leen loolu doo leen am dignité tuuti ñi ko mel waxu ñi deful loolu waxuma leen waaye am na ñoo xam loolu la ñuy def am na ñoo xam dañoo gaaw a summeeku parce que man gis naa benn xale fii keroog mu yor cak-cak dem ñëw di appaat ma ni ko yow lan ngay appaat mu yab benn xale bu jigéen yóbbu ko mu ñëw di appaat ma ni ko lan la mu ni ma damaa daw ma ni ko looy daw mu ni ma xale bu jigéen bi dama ko yóbbu yàpp li ma ko yab yëpp mi ngi waxaale di waxaaleeg ay góor di waxaaleeg ak ay góor nee na ma egg ci kër xale bu jigéen bi rek xale bu jigéen bi robb la soloon solu sirib rek summeeku nee na summeeku mel ni ko ndayam juree woon Seydina Mohamed xale bee koy nettali fii de du xale de garaa la mu ni ma xoola
mu summeeku robb la sol mu ni ma lëf li nag bi ngi duuf ba bëgg a dee rek ma daw ñëw ni afaat xawa kooku gaawul summeeku xawa kooku li may wax nii bokku si parce que Seydina Mohamed nee na xale bi daa summeeku ba mel ni ko ndayam juree woon te nee na ni mu ko yab ci moto bi yëpp ndoxu géej la xale bi doon uti nee na li ma ko yab yëpp xale baa ngi waxaale ak ay góor mu ni ma xam naa ni jàgg la ndax li ma ko yab yëpp mi ngi waxaale mu ni ma li ma ko yab yëpp mi ngi waxaale mu ni ma dangaa ni salaamaaleykum nee na ndox bi la ñu ko yéegalal ma ko nee na dañu ko yéegalal ma ndox bi comme ndoxu géej la uti woon nee na moom 3e la xale bu jigéen bi dëkk mu ni ko yéegalal ma ndox bi ci kaw mu yéegalal ko ndox bi xale bu futteeku ba set fas yéene koo téye kii baane xale bi da ko bëggoon a baane xam ngeen baane léegi dama changé xam ngeen baane xam ngeen rek xale bi daw daa daw ba bëgg a dee jubal si fii di appaat ba ne ko waayow lan ngay appaat looy appaat xam nga kooku gaawul summeeku xam nga ku gis Ana Njaay bu duuf nee na ma Ana Njaay bu duuf la yor waaye dama ragal ndax li ma ko yëpp mi ngi waxaale xam nga ku yor Ana Njaay bu duuf nga gis Ana Njaay bu duuf boo xam ni gratuit la léegi xale yi gratuit la ñuy def amul fay dara léegi amul fay de yow kay jantalal rek di jël sama produit yi nee naa la boo jantalee di jël sama produit yi yow génneel rek moo lay proposé nee naa la boo demee nekkal bandi dangay génneel rek man chaque jour ma wax leen ko génneel rek yow génnee ko rek yow bul ko wax dara yow man sama bos boo ko dee utiliser affaire bi nga yor day gudd bu dee saab bi bopp bi day rose waaye lu gudd si di génn bopp bi rose boo ko génnee nan lay bañee yow génneel rek yow bul ko wax kaay tëdd yow bul ko wax dama laa bëgg a def nii yow bul ko wax dama laa bëgg a def na képp ku ciy jënd sama produit te seet li ma la wax boo nekkee xale bu jigéen bi iri nga ko xemmeem nga ko fii ñëpp ay xemmeem jigéen ñi sax lañuy xemmeem di jigéen ñi yenn saa yi ñu gis góor xemmeem ko xam nga man sama waxtaan man dëgg laay wax si digg bi laay jaar am na jigéen ñoo xamante ni dañuy gis góor xemmeem ko góor yi day gis jigéen xemmeem ko léegi nag yaa ngi jël sama produit yi xemmeem nga ko génneel sa anaconda bi rek yow bul ko wax dara yow daal saabu bi boo ko dee raxas say siddit dina génn sa anaconda dina gudd yow kay boo iree génneel rek man kay maa la ko sant yow génneel rek di nga xam li may wax dëgg la wala dëgg du ko muñaale parce que pommade yi daa am bayre saabu bi daa am bayre mënu koo muñ boo iree xale bu jigéen bi xam nga nan ngay def boo ko iree génneel waa ji de nee na ma ndaw si bi mu summeekoo ba set ma gis Ana Njaay bi ni nongu ci kaw nee na ma dama daw xam nga kooku bokkul ci góor ñi gaaw a summeeku ki dem yóbbu nit mu wuti ndoxu géej nga pare mun la yéegalal ma ndox bi nga yéegalal ko ndox bi ci kaw mu summeeku ba set ni la Ana Njaay gi nii duf na nooy na nga daw xam nga ni kooku gaawul summeeku moo tax man leen du góor ñëpp a gaaw a summeeku waaye am na góor ñoo xam dañoo gaaw a summeeku am na ku fi toogoon bi mu koy nettali mu ni ko man de su doon mën a du ma daw damay barkeelu kon xam nga kooku moo tax ma naan am na ñoo xam ne dañoo gaaw a summeeku fi mu ko doon nettalee barki Seydina Muhammad ki fa toogoon dani ko su doon mën a ma barkeelu xam nga am na góor ñoo xam dañoo faible bu ñu gisee jigéen duñu mën a delloo waaye liñ naan jigéen du rëbb bu sooy ba de keroog gis naa ku rëbb bu sooy waa ji ay appaat la fi indi ay appaat ma ne ko yow lan ngay appaat mu ni ma xale bu jigéen bi ma yeboon de li ma ko yeb yépp mi ngi waxaale mu ni ma ñu egg bi ñu eggee mu ni ma yéegalal ma ndox bi ndax dama ko yóbbu mu uti ndoxu géej nee na bi ma ko yéegalee ndox bi nee na mu summeewu ko ba set wecc nee na ma nag xool naa waa ji daa vidéo sax xale bi moo tax góor a bon daa vidéo xale bi de barki Seydina Muhammad bu fekkee yokku naa ci wala ma wàññi ci yàlla bu ma jug fii ma toog daa vidéo xale bi góor dafa bon góor laalul xale bi ba pare vidéo na ko ba pare weer na xale bi laalu ko nee na ma duma ko laal Ana Njaay bi duuf na waaye dama ragal ndax li ma ko yàpp yépp ma ni ko yow mii di nga delluwaat wax li nga wax nii di nga delluwaat muy reetaan mu ni ma Ana Njaay bi duuf na ma ni ko comme xool nga ci Ana Njaay mu ni ma man ma xool ba vidéo te yëgu ma ni ko yow comme xool nga ni Ana Njaay bi duuf na mu ni ma waaw ma ni ko yow di nga delluwaat ma ni ko yow mii di nga delluwaat de
foofu di nga fa delluwaat comme yow xool nga ba ni ma Ana Ndiaye bi dafa duuf mu ni ma xool naa ba jël vidéo génn vidéo bi wan ma mais jëlul kanamu ndaw si mais jël na yaramu ndaw si ak lëf li damaa juum changé la damaa juum changé naa yow daal jël na ndaw si vidéo lu ko daggee fii moom ndaw si su meeku ba set nee na dañoo egg rek waaw moom kay daa xemmem kii bi xam naa ni mu ko doon diisoo ci moto bi xam naa moto bi ni mu ko doon kiiyee moo tax mu xemmem ko xam nga jigéen ak góor am na lu si yàlla def xam naa moto bi ak waxaale bi mu doon waxaale lim ko yeb góor day nekk sa xel nga ni moom moo tax dinañ toll foo xamante ne nii de bu yeboo wër na yàlla boo yeboo boo amee sa doom bu góor man de sama doomi góor yi lañ yàgg si daara ji de parce que li ma gis xaw ma ko xale jigéen yi ñoom ñoo lay forcer tëddeel waaye nit nan la lay yabee nga uti ndoxu géej nga ñëw rek summeeku waaye loolu dafa wóor loolu wóor na rek nga summeeku rek xale bi daw xale bi nàmm ay tànk waaye xale bi avant muy daw xool na nee na ma Ana Ndiaye bu duuf la yor ba pare mu ni ma vidéo naa ma ni ko di nga dellu comme xool nga ci duuf gi di nga dellu waaye bis boo delloo mu ni ma damaa ragal keneen ki ni ci tonnet ni ko man de waaye yow kii mool na de man de su doon mën a ma barkeelu ma xewlu boobu moo lay rey xewlu bi ngay xewlu moo lay rey mooy tax dangay dem ba nooy góor ñëpp nooy nañ góor dangay rejeté góor dangay gis loo di seexlu góor dangay gis loo xam ni danga ko war a jël nga seexlu góor dangay seexlu góor dangay seexlu góor dangay bëgg lu baax gentleman dangay bëgg lu baax man de su ma doon góor duma laal caga xale bi dafa am fulla dafa daw duma laal caga su ma doon góor dangay nekk gentleman waaye yow góor dangay nekk gentleman su ma doon góor billaay kenn dootul jaayati yaaw du ma jënd bu ma doon góor jaaykat yi dañ bàyyi ndax du ma jënd non du ma jënd xale bi namm ay tànkam daw namm ay tànkam fiddi la def ñëw fii di àppaat nettali ba ma ne ko di nga dellu comme xool nga Ana Ndiaye ba xam ne Ana Ndiaye bi duuf na mu ni ma waaw ma ne ko ba nga jël vidéo ma ne ko vidéo bi boo ko supprimé wul mu ni ma ma ne ko di nga dellu keneen ki ni ko man su ma fa nekkoon damay barkeelu su doon man la ma barkeelu waaw barkeelu boobu boo leen di rey barkeelu boobu moo tax ngeen nooy barkeelu boobu moo tax ngeen gaaw a daanu bàyyi leen gaaw a summeeku bàyyi leen gaaw a summeeku dee leen bañ a gaaw a summeeku baax na man wax naa leen li ma xam de gaaw a summeeku wóorul gaaw a summeeku baaxul baax na am yow ma pateetuma de dama yow dafay nelaw si ban live nga nekk tapate leen ngeen partage mu yéeg ngeen di bind good life wax naa leen li ma xam de léegi maa ngi doon wax Djimbo si la Djimbo si moo tax ngeen nooy Djimbo si moo tax ngeen gaaw a daanu bàyyi leen Djimbo bi ngeen di toog Djimbo baaxul waaye tamit bàyyi leen gaaw a summeeku bi ngeen nekkee waxtaan wax dëgg ca la bàyyi leen gaaw a summeeku bi dee leen delloo avance góor dangay delloo avance góor dangay yar sa bopp góor dafa cher waaye góor boo xam ne góor dangaa war a seer waaye góor boo xam ne dangaa yomba mel ni Balthazar rek moo tax man la Sénégal bari na ay Balthazar de c'est que dañoo feeñul Balthazar daa feeñ la waaye Sénégal man de xam baax na man de xam naa ni moom Sénégal bari na Balthazar moom Sénégal bari na Balthazar de Sénégal dafa bari ay Balthazar